xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Alé Niang di directeur général bu RTS yëkkati nay ŋàññ daal di koy jëmale ci nu justice su réewu Sénégal di doxee ndax ne ñoo ngi continuer di amal pratique yi nga xam ne moom lañ fi daan amal ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. si li ni mel kii di Pape Alé Niang ne si lu jëm ci dossier Assane Diouf bi ak Abdoul Nguer gi yoonu réewu Sénégal tëddeewu si njaaxaanaay ne ñaar ñooñee jëf ju sabab ñu daal di leen di teg loxo moo ngi bàyyeekoo ci flagrant délit bi nga xam ne ñooñee dañ ko amaloon daal di àddu daal di wax publiquement Sénégalais yëpp daal di leen di dégg ne li ni mel nag képp ku ko amal flagrant délit nga daal di amal ne ci mbir moomee buñ la ci jàppee dañ laa war a daal di juger ci saasi ndax ne li ni mel la yoonu réewu Sénégal digle jëmale ko suñu amal ñaawteef yooyee waaye nee nag luñ ci daal di nemmeeku moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal daa jël dossier Assane Diouf bi daal di jël dossier Abdoul Nguer gi daal di ko yóbbu instruction comme nu ko président Macky Sall di daan amalee ginnaaw bam nekkee ci bopp réew mi nee nag ku amal akub délit kenn amul droit daal di lay yóbbu instruction ne li ni mel nag moom moo sabab muy artu régime bu bees bu fi daal di nekk ngir ñu daal di bañ a amal erreur yi nga xam ne moom la président Macky Sall di daan amal ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi te loolee sababoon Sénégal yëpp mujjee daal di génn ci moom. ne lu leer ba am moom mooy que ne justice réewu Sénégal warta xàmmee ku bokk ci parti bii di Pastef wala ku bokk ci beneen parti politique ne kullu sénégalais la war a daal di yemale jëmale ko ci délit bu spécifique bi nga xam ne kooku daf koo daal di amal. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne moo ngi continuer di gis pratique yi nga xam ne ba fi régime président Macky Sall nekkee woon ñoo ngi ko doon amal te ne pratique yooyee ñoo ngi continuer di ko amal ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.